بوكي سنغال بوكي تورفيسي بوكي اماتيري تاي نك سين ايميشن بروستيك نيوم لنكو ديفال لي في تي بور بو داكار لان موكو وارال ناك موي اريفي دي بوكس بوكس ياغي ني لي الاجي شيخ تيجان ني ديغول ليغا خامني موي تورفيسي لولو اكسينا فيم ني دغونا فيم ني ليغا خامني موي مول 2 با ديف نانيو فورمام ييب با فيم ني ميغي ني دي واجي ген mu nek lo xamni lu reey la tourfisi yep doon ko xaar senegal doon ko xaar amna motax cheikh tidiane niang alhadji cheikh tidiane niang le president du cng et devant lepp lo xamni ñew na rek fekk na mu fagandiko bi mu jël kursi ak jafé jafé box yi ak fañu koy denc ak xaaliss bañ cey def lolu yep pour gardier magasinage lepp lo xamni ni ëmb nako ak frais yi ke nek ak technicien yi muy fab du yobbu france ak lepp pour ñu wajjal box yi liko waral moy fasi senegal mënutu ñoo daw ci duguñu ci biir ay box mu gërem ko sant ko ci engagement ak yaatu wayam waye nak tay émission bi ñeen di indi muy projectique ci lañ ñeen di indi li nga xamne moy box yi ak li nga xamne mo ci aju nek lo xamne lu yaatu la ñu di leen ko fekk di leen ko indil mu nek lo xamne lu mag la waye ñu leen indi li nga xamne moy bës bi lan la laaj kenn ku nek xamna ko de ngeen li alhadji cheikh tidiane ñang wax ci li nga xamne moy boxe waye nak ñoo ngi jëm ci li nga xamne mom ci bopam moy assemblée nationale moy assemblée nationale assemblée nationale nak nek na lo xamne du mbiru tiaxan ndax xam nga lepp luy loi lepp lo xamne ni état ng koy doxé ñang koy woté ci li nga xamne moy assemblée nationale ci nga xamne moy maxam diop mom tamit jité assemblée nationale waye nek ko xamne ni mom tamit porter la confiance de son excellence le président Macky Sall mom tamit ak tous les députés presque du Sénégal kokou nak ci bopam mom lañu jaglé le bus bi waye buñu waxé ñooñu dañu wax nak bu baax ki nga xamné moy Abdou Mbow di doomi caisse bu mag bobu mom tamit di député à l'Assemblée nationale mu nek bus bo xamné bus bu reuy la course bobu nak course bu reuy la té mag ndax dañu jël li nga xamné moy catégorie bi nga xamné ni moy moli nga xamné ñoo am ñetté at té xew ci jamono digënté Perle Fine ak digënté ki nga xamné moy Arafat ak digënté ki nga xamné mom tamit moy ki nga xamne moy arafat boole ko ak ki nga xamne mom tan moy tawfiq ak bu nek rawante yo xamne rawante yu mag la aduna doon ko xaar muy dajje yo xamne aduna yep ñong ko doon xaar ak rawante yu mag yo nga xamne def nañu ko ñooñu nak lañu tegal nak li nga xamne moy prix assemblée nationale lan la len president cheikh tidiane ñang jox 7 millions mom lañuy seddo lu bokul ak prix yi ci dess naru goor yi jox len 2 millions yi ci dess yep kedd ku nek am nga million ak nangam lolou la alhadji cheikh tidiane ñang defaat ci li nga xamne moy busu assemblée nationale mu nek bus bo xamne ni bus bu mag la waye ci biir émission bobu nga xamne ni moy pronostic dama ci and ak amadou diallo nga xamne ni il est archivé momi tamit di nit ko xamne lu am solo moy nek sama invité momi tamit da len indi li nga xamne ni mo wara am ci assemblée nationale yaatal ko gërëm nak alhadji cheikh tidiane ñang kaddu yu rafet yi nga xamne wax nako ci li nga xamne moy boxe ak warefam gërëm nak le président bibo momi tamit waye nak gërëm li nga xamne moy tourfis yep doon ko xaar tourfis yep doon liñ doon xaar ñew na moy ñu am départ yo xamne dootul am ben problème loli nek lo xamne lu mag la ngeen tek seen baram ma and ak yeen nak xous jëm ci biir li nga xamne moy émission pronostique lepp lo xamne ni nekkat na ci biir ak programme may ndil len ko ndax ñoo ngi waaj busu mag bobu nga xamne moy busu assemblée nationale ak seen xarit Alhadji Oumar Diawar ak li nga xamne moy seen galo tv mi nga xamne mo lebe rew mi jere ngeen jëf sant yalla rek parce que vraiment box yi nekk box yo xamne dara dimbalé seen jib ci tous yi parce que 14 partants mo suñu ko am té box yi gis na état bi mu nekk ma sha Allah mo gën box yi fi nekk fa di adap yalla nek na lo xamne li ni dañ koy sam vraiment protéger ko ba nga xamne nit dinañ ko jëriñu parce que man momu ma bëgg ci dama ko indi au nom du CNG CNG bi nak ñoko wara sam bu ko defé mu mën guddu fal ñeen sénégal parce que bokk ci yombu lo xamne ay 350 millions lay jar nga fexé ba am ko ñepp ñu ci wara japp ñeen ko wara ci japp benn fexé moy sam bokk ci may invité ñepp ngay wax ñeen di yef ya nga ñi ñoko bokk ñew na pour yeen la alors ñu ci ñepp gogolu ba vraiment liñ ci ci ko ba diko indi ñepp gis ko ci neneen rek ñu sante yalla box yi ñëw na mi ngi ni bon su biti journaliste yang ko ñu tar ak wa ay wa box dafa nek ben équipement bo xamantene dafa am importance ci walu mo course donc CNGT lum ci am rek doyul donc di féliciter wat président ci ci acquisition bi ba paré di ñaan tamit suñu borom dimbali ñu ñu mëna am yenen box parce que tay ñu ngi rénover ay hippodrome yu melni Rufisque daara tamit ñu ngi koy defraat donc war nañu mëna
am ay box yo xamne dañ koy bayyi un peu partout ba suñu dawalé ay courses de province wala suñu changer sax hippodrome duñu am ay problème logistique alors bi boxu 14 partants la donc boxu 14 partants la fekk na fi ñaari box yo xamantene ben bi 12 la ben bi 8 donc luñu mëna dolli ci box dal le cheikh na xam nga war nañ ko mëna def ba paré ça va nous sax permettre de temps en temps de diversifier les distances donc war nañ mëna créer yenen distance sax yu bess té lolu lo gëna am ay box rek mu gëna facile alors ñu ngi ci dernier tournal bi donc paré nañu les formalités douanières donc fiñ toll ni ñu ngi wara passer gendarmerie di xaar juste escorte bi ñëw rek pour mën ko gënné parce que so xolé box yi dafa xawa kawé donc c'est normal que ñu escorté ko pour mu mëna dem ci jam ak salam mais ba ag fi mu wara ag waaw lolu ça va être le même principe que box yi nga xamantene ñu ngi koy utiliser fi donc ku ne xamna ni que Sénégal dafa nek deuk bu bari poussière donc même par pour des mesures pratiques pour un fonctionnement plus simple donc je pense que def ko mécanisme comme bi ñuy utiliser box yi ñu am ni mo gën par exemple azote bi c'est vrai que tay ça coûte cher mais techniquement sax c'est beaucoup plus sensible donc manuel bi nga xamantene mom lañ koy déclencher ni donc yaakar na ni mom mo gëna adapté par rapport ak suñu ay climat par rapport ak poussière bek ak yu bari yo xamantene mëna ko impacter donc je pense que c'est une très bonne chose tes altomètre maîtriser nako parce que mi ngi bëgg yagg ci ligéyu box yi chaque année mi ngi dem France di doli xam xam donc war nako mëna gérer chakhna chakhna na sama tondu ci lool so xolé c'est une routine hein, parce que zal say buñu démé course Toulouse mom da fay dess pratiquement ben wèr bobu mu fay dess non seulement des doli xam xam mais tamit da fay équipé wu parce qu'il y a beaucoup de pièces de rechange yo xam tane du kay am fi donc da fay profito chaque année suñu démé Toulouse rek mu fexé ba am le maximum de matériel de rechange yo xamantene dina ko permettre mu mëna gérer saison xana di féliciter wat président cheikh rek ndax box yi bimu koy topoto xamul won ni sax moy nekkat président donc lo rek da fay woné yenem woné engagement te nit la ko xamantene dafa nek dans la continuité manam yene bi mo am ci course defuluko bopam rek da fay préparer la relève bëgg équiper course yi ba tay képp kum koy denki ëlëk nga fekk fi lo xamantene dëgër na te mën nga ci sukkandiku pour yawit développer li nga xamantene mom lañ la denk box bi ñu ngi ni vraiment président Cheikh Tidiane Niang dañ koy féliciter parce que vraiment course mom lepp lu koy doxal mi ngi ci lolu dong moy bëgg bëggal lepp man duma dalé duma andé ak mom di liggéey ba légui wax dëgg yalla heure buma ko waxé problème matériel ci course yi fék ak fék jënd lu bu am jamm vraiment man dama koy féliciter bu baaxa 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 baax diko ñaanal yalla wër ak bu baax mais bok non bok yi mom machallah ma ko si mom bu sobe yalla buñu démé ba défar liñ ci wara défar yépp liñ ci wara def yépp mom machallah impeccable waaw kon japp na ni solution bu am solo la sax solution bu am solo la parce que tay ji ciowul ciowul box mom dañ day daal di jeex parce que bu fekkene dañu am 20% dañu jël suñu 20 box fixé ko fiñ ko wara fixé bu fekkene dañu am moins de 14% dañu jël box bi yobbu ko fiñ ko wara yobbu mu taxaw fa nga xamne du ñu am fenn problème mu départ waaw départ yépp day daal di jaar yépp inshallah dina ko yalla